ayca ñu ngi leen di nuyu mbokku téléspectateurs yi bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan à travers la TP TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen kontaanee di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax waaye tey nag boo gisee fi ñu ñëw nga xam nga ni ñëw nañ fi spécial muy poste de santé bi nga xamante ni mu nekk fii ci Sokabek ci ginnaaw gendarmerie ñu gën koo xam ci Tawfekh Sokabek ñu ñëw fi nag pour recevoir li nga xamante ne moom mooy don ci bébé de l'année yi nga xamante ne dañ koy organiser mooy TP TV initiative bi nga xamante ne jël na ko ren waaye fas yéene koo def ci poste de santé yi waaye aussi tamit ñu ànd ceeg ki nga xamante ne mooy sunu DG muy Waly ñu ngi koy nuyu moom it aussi tamit bu baax a baax a baax a baax di leen wax mbokku téléspectateurs yi moom moo initié loolu jël loolu ànd ceeg bàjjenu gox yi ak ICP yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci commune bi yëpp tey nag ñi ngi fi nga xamante ni comme ni ma ko waxee sànq léegi rek mooy poste de santé bu Tawfekh Sokabek war a recevoir li nga xamante ne moom mooy don bi nga xamante ne mooy ICP beeg bàjjenu gox yi jox nañ ko bébé de l'année ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax waaye sama caméraman DJ Sadam dañuy ànd dugg ci biir waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy ICP bi ak bàjjenu gox yi ñu xool li nga xamante ni moom mooy cadeau yi nga xamante ni moom la ñuy jox bébé de l'année bi Sadam da nga may toog. ayca mi ngi noonu comme ni ñu ko waxee sànq rek bi ñuy tàmbali bi ñuy def introduction waaye maa ngi toog ki nga xamante ni moom mooy la présidente poste de santé bu Tawfekh Sokabek moom la ñuy bàyyi kàddu gi rek yaa booy nga nuyu présenté wu. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi maa ngi leen di nuyu. di rafetlu seen ñëw bi waa TP TV man maay Nafissatou Diédhiou présidente comité de santé poste santé Tawfekh di secrétaire adjoint district sanitaire Sangalkam ma représenté fi nag ICP bi ak sage-femme bi représenté waale Sangalkam district Sangalkam ndax ñun moo ñu coiffé. ayca tey nan nga gisee initiative bi nga xamante ni moom la TP TV def ñu ànd ceeg notre directeur muy Waly nan nga ko xalaatee ñu ànd ceeg ak poste de santé yi nga xamante ni ñoom ñoo coiffé commune bi yëpp ak bàjjenu gox yi loo xalaatee loolu tey li TP TV def. xanaa rafetlu di kontaan ci liggéey TP TV ndax li mu liggéey amaanaa moom xamu ko ooy fan na ko waaye rëy na lool ci ñun. daf ñuy permettre ñun poste de santé yi ñi xam lan la ñuy liggéey ci poste de santé aussi dafay permettre aussi poste de santé yi ñu xam lan la ñu manqué ak lan la ñu soxla commune bi xam ko ministère yi xam ko. daf ñuy permettre aussi ñu xam liggéeyu bàjjen gox yi ak relais yi ci biir dëkk bi. ndax Sokabek yi bi ngeen déparé taw fi Tivaouane Peulh ba fii gis ngeen jafe-jafe yi fi nekk yoon yi dara baaxul nga ñëw poste de santé bi. ay kër la yu ñu attribué donc Tawfekh soxla na poste de santé digne du nom de poste de santé de Tawfekh parce que population Tawfekh mérité nañu loolu mérité nañu plus poste de santé ndax Sokabek li mu ëmb dafa yaatu te dafa bari te vraiment dañuy sonn trop sans aide sans dara dañuy demal suñu bopp ñun ñooy demal suñu bopp ci lépp ci comité bi ñoo fi liggéey ñoo fi demal loo fi gis comité bee fi def ak jàppale bàjjenu gox yi ak relais yi. dañ ci jànkonte problème yu bari parce que bu ñu amee malade bu ñu war a référé pour ambulance gël si ko dañuy am problème dañuy woote ba sonn léeg-léeg malade bi dañ koy mujjee ne demal uti taxi nga jël taxi bi nga fay taxi bi nga dem te alors c'est pas normal. poste de santé bu toll ne dëkkuwaay bu toll ne Tawfekh dafa mérité lu bari ci santé te yaakaar naa ni réew boo koy defar santé moo war a njëkk réew éducation ak santé moo war a njëkk ci lépp mais ñun Tawfekh santé bi sooxe na trop éducation bi sooxe na santé bi sooxe na waaw. tey poste de santé bi ngeen ko créé ak léegi est-ce que maire wala mu doon benn autorité boo xamante ni jege na fi bu ñëw duggal loxoom ci poste de santé bi. non gisaguñu fi benn autorité 2015 lañ fi taxawal poste de santé bi di demee ak comité bi comme li ma la wax ak ICP yu baax yi ndax ICP boobu moo fi jiitu woon def fi lu ne tey bu poste bi taxawee ba ñun ñii ñu ñeme bàjjen yi ñeme moom loxoom a ngi ci biir ba mu demee mu andil ñu ICP bi nekk fii muy Ndogoy Ndiaye ak maîtresse sa femme bi moom madame Diatta Ndey Kébé boobu ba léegi nag maire Tivaouane Peulh benn yoon lañ fi gis loxo mu ñëw joxe ñu gisoon fi Jean Paul Diaz sam ki lal accouchement yu bari moo ñu ko may
ak aussi kii nu mu tuddati kii dëkk nii ci waawoon Pël Diouf Amath Diouf moom it ñëw fii ànd ak Ndey Faatu Sàmb moo ñu may lal yi ak poli ndox yi poli mbalit yi ak lal yeneen lal yi ñoom daal lañ fi gisangum ñu ñëw lu dul xanaa ñu organiser octobre rose wala 8 mars ñu def suñuy soutien ñu ñuy jox soutien aussi ci quartier bi tamit bonne volonté yi ñu ngi ciy jàpp bu baax ñu ngi ciy dugal seen loxo bu baax mais mairie moom wax dëgg yàlla gisuñu fi seen soutien gisuñu ko fi ci benn yoon non mooy li ma la wax rek seen directeur Waly ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ñaanal leen yéen mii di ànd ak moom ngeen toog ba mu doon ay télé parce que initiative bi dafa rafet nee naa leen dina permettre ñu bari xam poste de santé yi lu ñuy dund xam poste de santé yan façon poste de santé la ñu am parce que première fois ñu am initiative bi chaque année dañuy am bébé de l'année am na bébé de l'année bi nga xamante ne moom bu ko yaayam di accoucher man fii la ma fekk mais autorité boo yaakaar ci Tivaouane Peulh woo nañ ko kenn ñëwut kenn wuyuñu mujjantal ba sax dañoo fay seen téléphone yi kenn nangu ñëw wuyu kenn wuyu siwuñu ñu nekk fi ak fédération Tawfekh bi ñoo ci jàpp ak bàjjen gox yi ak poste de santé bi ñu xool lu ñu mën ñu defaral ko bébé de l'année boobu mais bii Waly ñëwee kontaan nañu te est-ce que xam nga ni trop bii premier paawam la man xam naa ni Waly moom DG bi mi ngi prévoir incha allahu rabbi beneen 31 bii di ñëw ñu ànd ci ñun ñëpp waaw ndax ku la may ndox nga naan bu la nee toogal ma andi la añ di nga ko xaar ndax di nga xam ne kii xel dina la andi ndox añ bi ki la jox ndox dina la andil añ dina la andil reer te dina la andil njogonal kon loolu yëpp ñu ngi koy xaar ci moom initiative bu mu am nii ñun xam nañ ne dina fi def leneen lu raw lii lu dul bébé de l'année sax ñun xam nañ ne dina ko def parce que ki toog ba gestu sa population xam ne war naa dem ci poste de santé yi ndax jaamu yàlla bi gën a métti mooy poste de santé yi ku dem ci poste de santé soutenir yaay mooy lépp yaay mooy réew yaay mooy adduna yaay mooy diine yaay mooy lépp kuñ fi ne diw rek yaaya la jur te kuñ fi ne diw rek soxnaa nekk sa kër moo nekk ci sa épaule yi di la épaulé ba ñu ne diw kon ku xalaat yaay xalaat doom kooku wax dëgg yàlla macha allah yàlla na ko yàlla yeggal fu mu bëgg a yegg te incha allah rabbi dina fa yegg kontaan naa ci TP TV torop kontaan naa ci moom di ko ñaanal lu bare réew boo fa nekkee lii mooy wane ne doomu réew mi nga dangaa bëgg a liggéeyal sa réew mais réew danga koy njëriñ mais bu ko njëriñoo ndaw dangay njëriñ sa réew mais bul bëgg réew mi njëriñ la pas yooyu ngeen taxaw tey di kontaan trop sama dernier mot di kontaan trop ci sama bàjjen gox yi ak sama relais yi wax dëgg yàlla lu ma mën ñoo ma ko yóbbee tey jii bu poste bi demee fii seen taxawaay dañuy daw fu ne guddi ak bëccëg heure boo leen oo xoolal tey ni ma leen toogaloo fii depuis 18h ba léegi ñu ngi toog sëkkatuñu laajtewuñu man maa nekk di génn di woote di kii bu ma ñëwee ma ne leen nee na ñoo ngi ñëw mais ñoom fii ba 1h du matin sax ba fajar ñoo ngi fi lu ñu bougé sama trésorière bii tamit madame Sow di Fat Seen macha allah tey bu ñu yeggee bu poste bi mu ne def yenn ni moom loxoom jubu ci ku ma jàppale la ku ma épaulé la ma tax na ñun doo xamee sax kan mooy trésorière ak kan mooy présidente bi ndax liggéey ma war a liggéey sax bu ma fi nekkulee rek mu liggéey ko lii nga gis décoration bi bind bi yépp moo ko fi liggéey moo ko fi andi moo ko fi waxaale macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat. asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum TP TV maa ngi leen di nuyu di leen sargal di kontaan lool nag ci jéego yi ngeen def ndax nag vraiment bu ñu naan télé communautaire wala rajo communautaire lii mooy jëriñam communauté bi dañ ci war a gis seen bopp ba pare te tey jii mooy seen jéego yi ngeen def ñu di leen gërëm bu baax nag di ñaan yàlla daal lii ngeen def ren déwén yàlla ngeen mën lu ko ëpp. dañuy ñaan yàlla bu déwénee ministre de la santé ñëw accompagner leen ministre de la famille ñëw accompagner leen parce que nag maa ngi gërëm directeur bu baax a baax parce que tey da cee ànd bëgg mu rafet bëgg mu jaar yoon yéeneen ngeen ay ndaw ne fi set loxo lool di liggéey mën a communiquer ak seeni waajur mën a communiquer ak seeni moroom kon du ñu def rek lu dul di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla xéewal di leen yàlla avancement di ñaan yàlla daal bonne et heureuse année 2025 initiative bu mag laa koy tuddee pour rëy sax
ndax du lu ndaw xëy na nag oyofal ngeen ko mais ñun dañ ko réyal parce que yéen suñu télé bi gën a mag suñu dëkk yéenay télé bu xarañ ci dëkk bi chaque jour dañ leen di suivre xam ne tey jii lii bu amee duñu bett vraiment bettuñu musut am mu ngi doog a am mais bettuñu parce que nag dañ leen di béggee bu baax sax dañ leen di béggee bu wér bëgg nag bàjjanu gox yi nag di fi am émission ndax ñu xam liggéeyu bàjjanu gox yi ak relais yi lan la ñuy liggéey ci dëkk bi xëy na ñu bari am na ñu xam suñu liggéey mais am na ñoo xam ne aussi xamuñu ko waaw kon dénk naa leen loolu di ñaanal Waly ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci télé ba di fa liggéey waaw xam nga critique boobu sax du critique bu metti ndax critique la boo xam ne autorités yi ñoo ñu war a jàppale te jàppale wuñu kon critique boobu yaakaar naa du doon gàcce ci ñun ndax premièrement problème bi mooy gis ngeen dafa ndaw premier critique baa ngi noonu ñaareel bi amuñu ambulance mais bu dee xam-xam baa ngi fi accueil baa ngi fi xam-xam baa ngi fi mais daal suñu critique moom li ñuy critiquer mooy enclavement bi suñu poste bi def parce que poste bi xam ngeen ni fii di place am poste bi dafa war a nekk foo xam ne dafa am visibilité poste bi dafa war a ne ñun passé nañu poste ñun population Tawfekh et environ dañoo war a am centre de santé ñun centre de santé la ñuy laaj mais pas poste parce que weesu nañ poste waaw li may wax ci TPTV rek mooy li ñu wax rek TPTV ñoo ko moom àdduna bi ñoo ko moom mais nag ñun ñoo ko moom communauté Tivaouane Peulh Niaga wala département de Rufisque ñoo ko moom mais rawatina tey jii nag poste de santé yi ñoo ko moom bàjjenu gox yi ñoo ko moom relais communautaire yi ñoo ko moom teg ci tamit di gërëm bu baax a baax a baax suñu ICP ak suñu sage-femme d'État di remercier aussi président comité bi muy présidente bi muy Nafissatou Diédhiou di femme bu brave boo xamante ne fii boolewuñu femme battante la ku am courage moom la di ci teg nag suñu madame la trésorière ku ne xam na ne trésorière moom bu tegul ci yoon rek dara du baax waaye trésorière bi gàcce ngaalaama luy génne dina xam fu muy génnee luy dugg dina xam fu muy duggee kon tey bu poste bi melee nii tey dañ leen koy gërëmee ñoom te bàyyiwuñ ñu nag parce que lu ñuy def lu ne dinañu ci boole dinañu ko wax te loolu mbégte la ci ñun may gërëmaale nag bàjjenu gox yëpp di leen gërëm di leen sant di gërëm tamit relais communautaire yi parce que nag ñooy ànd di liggéey relais yi duñu dem bàyyi ñu ne duñu dem bàyyi leen di ñaan yàlla TPTV daal lépp luy télé bi soxla yàlla na ko suñu borom teg ci seen loxo parce que nag jeune ngeen xale ngeen te dañ ne xale moo yore réew mi comme nag xale yi moo yore réew mi may lancer message monsieur le président Bassirou Diomaye Faye mu gëstu TPTV parce que bu nee communautaire liy jóge ci communautaire bi mooy yéeg di dem ba ca kaw kon yéen ñi ñu dara jàppale ngeen may ñaan yàlla yàlla na leen yàlla bàyyi ak seen sago yàlla may leen wér may leen xéewal ba at bii di ñëw bu ñu koy def comme ni ma ko waxee rek ministre de la santé na fi teew ministre de la famille na fi teew ànd ak yéen parce que nag ñu jar a jàppale ngeen ndax ki am tuuti ko si toog nit bu amee lu bari taxatul ñuy wax kon daal macha allah loolu daal laa leen di tàggoo di leen wax bonne et heureuse année 2025 yàlla na leen yàlla defal xéewal bu baawaan saawaan parce que lii joxe la li ngeen def joxe la te ku joxe yokku yàlla na ngeen yokku di ziare nag sama trésorière muy Fatou Bey mii lii yëpp moom la moo ko defar te tey première fois bi la rek te bu yàlla dogalee ñu am bébé de l'année bi fii ci suñu poste de santé bi macha allah xam naa ne am na leneen lu mu prévoir lu dul lii te su boobaa it noonu ngeen koy yëgee noonu ngeen koy teewaatee noonu ngeen koy fekkewaatee yàlla na ko yàlla dogal ci kàttanu yàlla ci baaxam ci rajo Yonent bi jërë ngeen jëf. merci DJ Alou maa ngi leen di gërëm bu baax ak Sadam di leen jaajëfal di nuyu waa poste de santé Tawfekh ci accueil bi ñu defal ñu kontaan ci bu baax a baax a baax di nuyu suñu jigéen bu baax bi di présidente bi bu poste de santé bi di nuyu bàjjanu gox beeg ñaari secrétaires yi ñu ngi am mbégte bu baax lii nag dañ ko def juste
pour télé bi gën a jege population bi waaye population bi gën a jege télé bi moo tax lii mooy première édition bi ci télévision TPTV ñu organiser bébé de l'année bi mu nekk loo xamante ne nag vraiment ñëpp a ngi koy rafetlu commune bi yëpp ñu ngi koy rafetlu képp koo xam ne jot nga information bi rek yaa ngi koy rafetlu te ñaan nañ mu bi mooy première bi mais ñaan nañ chaque année di ko def année bu jot ñu def ko parce que dañu bëgg population bi gën a jege télé bi waaye télé bi tamit gën a jege population bi loolu dafa am solo am na ñoo xam ne ñu ngi gis TPTV di ko seetaan rek mais xamuñu lan la ñun tamit ñu bëgg a wàcc dem ci population bi moo tax ñu créer li nga xamante ne mooy bébé de l'année di première édition bi ñu jëlee fonction lañ ko créer fas yéene ko def at bu jot di gërëm bu baax a baax sama jigéen yi nga xamante ne defal nañ ñu accueil boo xamante ne kontaan nañ ci peut-être bu ñu demee ci yeneen poste de santé bi tamit yeneen poste de santé noonu lay demee encore une fois. Ndeysaan ñu kontaan ci cadeau yi nga xamante ne moom la ñu recevoir nii pour bu subaa incha allah bu minuit jotee même bu fekkee poste de santé bi moom moo ko gagné dañuy tàllaat suñu oto defaat suñu équipe ñëw sargal mama bi. parce que kii accouché ci poste de santé bi peut-être elle n'a pas les moyens pour accoucher fii mais bu gisee ñun accueil kii biñ koy defal moom dina mën a soulager wu dina mën a dalal xelam bu gisee télévision bi ñëw gis bàjjanu gox yi ñëw métit bu mu amoon dina ko mën a soulager parce que loolu mbégte la te ñaan nañ yàlla tamit di ko def année bu ne cadeau yi nag bëri na trop macha allah. gis nga encore une fois ñu boole ci benn enveloppe boo xamante ne day accompagner li nga xamante ne mooy bébé de l'année bi ñu kontaan ci bu baax a baax waa TPTV ñu ngi leen di gërëm di leen sant te ñu koy ñuy ñaan yàlla di ko def at bu ne en tout cas mbégte ak kontaante lañ ci am bu baax a baax di leen gërëmaat di gërëmaat bàjjanu gox yi parce que bàjjanu gox dafa am solo ci gox bi. am na problème yu bëri yoo xamante ne mu ngi am ci gox bi du àgg sax police wala gendarmerie bàjjanu gox wala chef de quartier ñoo koy régler nit dina am problème ñëw ci poste de santé bi présidente bi dalal ko dalal xelam même bu fekkente ne amul moyen yu mu fajoo mën na ko secourir ba pare soog xool nag nu muy def loolu dafa am solo te di ñaan li nga xamante ne moom mooy mairie bi mu gestu poste de santé yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi parce que ñun ñëpp xam nañ situation dëkk bi ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi metti na peut-être ku ñëw fii mën nga am moyens yi nekku fi mais tey jii boo ñëwee ñoom dinañ la dalal sa xel accueil bi ñu lay defal rek même boo feebaroon 10 mën na wàññi ci yow ba 5 kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñu jara sargal lañ métit boo mën na am boo ñëwee ñoom dañuy ànd ak yow ci métit boobu dalal la kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm émission bàjjanu gox loolu déjà titré na boppam bàjjanu gox émission bi waaw loolu moom déjà titré na boppam ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm présidente bi vraiment ak secrétaire bi yow tamit trésorier bi tamit yow tamit liggéey bu mucc ay bi nga xamante ne def nga ko ba sa kilifa di la gërëm ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax parce que njiit tamit yombul mais boo jiitee da ngay xam ne da ngaa jiite mais ñi nga jiite tamit da nga leen di bàyyi xel loolu dafa am solo kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di gërëm sama caméraman Sadam di gërëm DJ Alou maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax TPTV merci.